TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di. alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. suñu victoire bi neex bi ñu am ci ginnaaw Qatar foofee ci coupe du monde bi dóor Équateur li nga xam ne mooy ñaari bal ci benn tey nag ñu ñëw fii ci Diourbel waa diaspora de Saben yaa nee naa la géej la ñëpp xaj nañ ci waaye ñu fekk fi 12e gaynde bu Diourbel ñu nar a waxtaan ak ñoom ñu xool wax ñu lan la ñu gis ci match Sénégal gi tey nga xam ne seen doom football na muy Bamba Dieng ci deuxième mi-temps bi Sénégal am ci ndam tonton ñu ngi leen ziar. li ñu am dañuy am fierté di kontaan di parce que Bamba Dieng doomi Diourbel la. ñun waa Ndiarème ñun ñëpp population Diourbel ñun ñëpp a ci war a jàpp xam ne ndam li sunu ndam la. ndamu Bamba Dieng la bi suñu doom duggee rek. def max dañ cee war a sant di ko ñaanal. macha allah tey suñu fierté la daal. ñu war see mën a jàpp. Sénégal gépp. macha allah léegi ngeen bokk ci 12e gaynde bi comme ni nga ko waxee nekk fii ci Diourbel nan ngeen gisee côté organisation ñi nga xam ne ñooy supporters yi dem foofee ci Qatar. non organisation bi supporters yi li ñu war a def lépp def nañ ko chaque jour du ñuy dem stade du ñuy añ ak lépp dañ koy am en direct. macha allah nañ leen ñaanal coono bi ñu def yàlla dimbale leen ñu andi coupe bi. incha allah waaw incha allah macha allah macha allah lan ngay gën a ñaax Bamba Dieng mu nekk seen doom nekk doomu Diourbel. kontaan rek di ko ñaanal yàlla defal ko fan lu gudd ak wér. di ñaanal équipe bi Sénégal jëm ak kanam. yàlla defal jàmm. incha allah ok jërëjëf. jërëjëf ñu ngi félicité donc sénégalais yëpp parce que ndam li ñun ñëpp ñoo ko moom di ñaan aussi yàlla teg leen loxo. ba ñu indil ñu coupe bi. incha allah ndam rek maa ngi ko wuti ndam li dafa leer gars yi maa ngi ko wuti ndam li Sénégal. gars yi gis ngeen Diourbel la ñu nekk kër Bamba Dieng waa Diourbel gis ngeen xale yi affaire bi dafa neex. fawandoo maanaam yéen a rampandoo ci football nga doonoon capitaine am ci école football bi ci bi lan nga xam ci Bamba. Bamba moom waaw sama boy la woon ñoo bokkoon école football mu nekkoon sama boy ma nekkoon seen mag. ci école football bi. Bamba moom borom baax la quoi. borom baax la te moom dafa yàgg bëgg. dañ doon teg ay penalty même penalty coup franc yooyu. buñ ko kiiwaan buñ ko daan am sax da koy xëccoo jël ko. mu jógee coach sax heure bu ñu amee loolu noonu heure bu ñu amee ay coup franc wala penalty coach daraat bàyyi leen ko jël leen ko. macha allah noonu jëlee ko Bamba. Bamba moom vraiment mooy loolu. macha allah mais moom lan moo gën a nekk forum parce que yéen ñaar yéen a bokkoon di footballandoo. donte attaquant la mais lan moo gën a nekk forum ci terrain bi maanaam su téye bal. Bamba moom tànk bi macha allah dafa diisoon. dafa diis waaw fu mu toll wane na ko coupe du monde bi. waaw fu mu toll moom day dóor moom day lifté day dóor. waaw tànk bi macha allah. ok loolu moom forum la woon. forum la mais yow yaa ngi football ba tey. si waaw man maa ngi football waaw. yaa ngi ci club bi. non man instant yii nag maa ngi si nawetaan yi quoi. mais yàlla na yàlla may club. incha allah mais respect mon frère ok jaajëf kontaan nañ jaajëf. gars yi gis ngeen noonu lañ koy defee dem waxtaan ak waa koñ bi yëpp su ko defee rek indi leen ambiance bi mi ngi noonu fii ci diaspora 221
après ndam li gars yi gis ngeen ambiance bi lan lañ mën a xaar nag fu mu ne nii tey waa Diourbel yéen supporters yi ngeen def ko. waaw fii am nañ programme bu ñu am ci guddi gi nii xam nga instant bi moom mën nañ ne xale yi ñoo moome mais ci kanam incha allah parce que fan sa club yi nekkul fii am na cité boo xam ne nii ku ñuy wax Ablaye Ndour moo ko jiite am na aussi Kër Cheikh Ndeye Fatou Sam moo ko jiite aussi am na beneen bu nekk fii Kër Sëriñ Mbaye Sarr ak bii nii fii nag moo nekk QG bi moo nekk quartier général bi xam naa ñëpp nag fii la ñuy daje parce que am na lu ñu prévoir tey ci guddi mais loolu moom surprise lay doon quoi te ñu ngi ciy woo ñëpp aussi. waaw incha allah kon dañuy bàyyi gars yi vraiment def ambiance fii ci diwaanu Diourbel. ndam moo neex fii ci diwaanu Diourbel gis ngeen ambiance bi waaye ba tey ñu ngi kër Bamba Dieng fi nga xam ne mooy kër maamam ñu dee bokk nag jotaay tey ak ñenn ci ay waajuram mu nekk papaam yar ko plus de 30 ans mu nekk fii ci koñ bi tonton ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar baax. yaa ngi si jàmm bu baax. ñu ngi sant yàlla bu baax. macha allah tur bi. Malick Diagne. Malick. waaw Malick nekk papa ci Bamba Dieng. waaw di seen rakku papa. waay waaw macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm daal. macha allah parce que ndam dafa neex. waay te macha allah suñu doom moom. jaral nañu lu nekk. macha allah waaw macha allah. xale la yaru na am na jom doon na ay baayam parce que man fi laa nekk yàgg naa fi man ak baayam bi ko jàngal football ñoo doon footballandoo. macha allah waaw macha allah tey nag bu ñu demee ba am doom ju nekk équipe nationale kon sant yàlla la daal. waaw Bamba équipe nationale bett na leen wala bettu leen mu doon pro. bettu ñu woon. parce que moom dafa mës a bëgg football. depuis mu doon xale da koy fooye. dañ doon añ sax muy uuf bal. ndeysaan ñu ko koy tere muy jooy. ndeysaan te boobu maa ngi koy fekkee. keroog rek laa koy wax papaam. papaam bu ñu naan Fodé man ma dem fa benn weekend. mu jël bal uuf ko si ñu ne ko xajalal puusalal sa papa bi ndax mu mën a añ ma ne ko noo bàyyi ko. ndeysaan vraiment mérito na ko. macha allah waaw macha allah mu ngi foofu nag ci diwaanu Qatar di def lu am solo moom ak gaynde yi fa nekk yëpp lan ngay gën a ñaax Bamba ak moromam yi fa nekk foofu ci équipe nationale. ñu gën a góorgóorlu rek. parce que xam nga ne lii tey moom dafa neex. waaw ak ku si mënti nekk ak Lion bu nekk rek. sa dëkk nii la fa mel. waaw macha allah Bamba nag moom vraiment dafa nekk loo xam ne si ñun. macha allah daal macha allah. macha allah tonton ñu ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf kontaan nañ trop. jërëjëf macha allah. yaa ngi si jaabu. nga nekk sëru Bamba Dieng mu nekk joueur équipe nationale def liggéey bu am solo ci li nga xam ne moo nekk coupe du monde bi foofee ca Qatar tey gis nga performance bi mu def Sénégal qualifié na 8e de finale nan ngeen gisee seen frère Bamba Dieng. kontaan ci moom rek mu nekk xale bu am jom macha allah. Ndiaye Sénégal yëpp bëgg ko Sénégal sax laay wax ñëpp ko bëgg. macha allah macha allah macha allah mais lan nga ñu mën a def ay témoignages ci Bamba lan nga gën a xam ci Bamba ginnaaw bi mu jógee fii doon joueur international ñëpp xam ko àdduna wërngal këpp. Bamba li ma xam ci moom baax ñoo bokk nag mais wax dëgg fa yàlla ñun moom dañ koy ñaanal yàlla rek. macha allah dañ koy ñaanal yàlla parce que dafa doon xale. lii da koo yàgg bëgg da koo yàgg gëm. moom football rek la gëmoon macha allah. lépp ba muy xale. macha allah waaw lan nga koy gën a ñaax nag comme que footballeur la te dafa nekk ci carrière te xale bu ndaw la te war na def lu gën a raw li mu def nii. lan laa ko. lan koy gën a ñaax pour avenir am li mu def nii war na def lu ko gën a raw. di ko gën a raw waaw waaw incha allah léegi rek. incha allah incha allah waaw. ok Ndeye da nga ragal micro yi mais grave Ndeye dafa ragal micro ragal caméra bi mais amul problème donc mi ngi doon Diaspora 221 nee naa la lépp fii lay leeree léegi nag dañuy doxantu dem gis papay Bamba Dieng ki nga xam ne moo yar Bamba Dieng moo ko tàggat ci football ba mu doon star fii ci Sénégal tonton Alassane Dieng tonton Alassane Dieng moo yar Bamba Dieng tette ko jox ko balu football na ko Bamba am naa yaakaar ci yow te da ngay doon star bu soobee yàlla ak yonent bi Bamba doon star tonton Alassane bi nga xam ne bu nu doon ak moom tey mun nañ ne ñu bëri duñu xam Bamba Dieng ginnaaw yàlla suñu borom ak waajuru Bamba Dieng moom moo tàggat Bamba mu doon star au niveau international tonton Alassane maa ngi lay ziar. waaw ma delloo nañu ziar. ñu ngi am mbégte nag ñëw sa dëkk Diourbel. ñëw sa kër nga nekk nag waajur ci Bamba Dieng yar ko tette ko ñëpp xam nañ yar xale yombul waaye nga yar ko ci football yar ko ci diine mu ñëw nekk star Sénégal ñëpp ràññee ko ex loolu yomboon na tonton Alassane. waaw man bon ñu sant yàlla rek. ñu sant yàlla jur ci yonent bi di ko ñaanal rek. parce que aussi sport yombul daal. sport yombul. dëgg la Bamba moom xale la. maa ko yar xam nga. yokk sama école football ba ni ma ko yóbbu jàmbaar ba ni ma après Marseille. waaw mais nag moom seen instant boobu sax fekk na. man ma nekk ci liggéey. man ma nekk ci liggéeyu petite catégorie bi. ba yàlla def lii. donc di ko sant yàlla rek. macha allah di ko ñaanal aussi. macha allah waaw macha allah. fii Bamba toll nii ñëpp ràññee ko ci football. bett na la wala bettu la. non bettu ma. bettu ma woon non parce que xamoon naa engagement am ak détermination am. mooy comme booy bi ma la wax léegi mooy moo doon capitaine am. ji bi mbeng bi ñu nekk école football.
ñoom ay nit ay bañkat lañ woon ba ci booy boobu ñooñu ay bañkat lañ man parce que toujours loolu lay tàggate sama xale. ok dama lay teg. day bañ. li ñefe parce que loolu mooy àdduna bëgg sa bopp ñefe xam nga. man nga liggéey. xam li nga bëgg mooy lan pour suba. waaw tey attaan na ko actuellement. waaw di ko ñaanal rek. macha allah gis nañ tamit Bamba am na force de frappe maanaam bu dóoree da ngay xam ne jour moo dóor. waaw loolu da nga ko ci tàggat depuis xale wala. waaw loolu lépp ci école football bi. parce que boobu boo xale la presque man bi ma ko yor boobu presque 11 ans la yor. bi ma koy de 2014 la dem jàmbaar. donc xam nga boobu xale la. tuuti mais fit bi sax moo ëppoon jëmm bi. ok Bamba dafa gën a am fit. waaw bëgg li muy def. waaw da ko bëggoon. ci côté yëpp nag même match tournoi école de football sax bii ñu doon dugal yëpp soo xoolee moo ko doon dugal. ok lépp moo ko doon dugal. te moom attaquant de métier la. waaw. ok attaquant la woon. waaw du bàyyi dara. bëggoon ko nag. rêve am moo nekkoon joueur yàlla def na ko. lan ngay gën a ñaax nag sa doom. moom Bamba ci côté football bi. waaw mooy li ma koy wax toujours rek. xale la xam nga. kaw bu ñu leer. dara weesoogul parce que soo xoolee même premier match bi sax amoon na rumeur. ñu naan Bamba nii. mais Bamba du genre boobu. Bamba du joueur bu ñuy critiqué. suñ ko tegee ci anam. Aliou Cissé xam na Bamba. waaw Aliou Cissé xam na Bamba mooy profité sax aussi moom ci moom. di ko félicité. waaw parce que entraîneur la boo xam ne vraiment. jàmbaar la lu ne wax nañ ko Aliou Cissé. lu ne wax nañ ko. xamul dara ak yéen ñii nangam fekk moom lam gis na ko. la ci kanamam gis na ko. tey ñëpp a ngi nii di jubilé nangam sénégalais yi nañu muñal joueurs yi. dañ leen di muñal loolu rek laa leen di ñaan. nañu muñal joueurs yi. di leen ñaanal quoi loolu rek. mooy affaire bi. macha allah waaw suñu leen muñalee ñaanal leen. billaay walaay équipe bi dana dem. macha allah tonton Alassane kontaan nañ. ok merci di la sant tamit ci dalal bi ñu dalal. fii sa kër Diourbel merci beaucoup. waaw kontaan nañ trop. waaw même yéen ngeen gën a góorgóorlu rek. incha allah incha allah waaw gën leen a góorgóorlu rek. macha allah ànd bu kii boo gis rek benn lay commencé. gëm la dëgg la macha allah ok merci. macha allah. acca mu ngi noonu fidèle ami internet Diaspora 221 gis ngeen liñ leen indil fii ci diwaanu Diourbel say Bamba Dieng waajuram yi ñëpp wax nañ cousin mi papa mi xaritam yi waaye rakam bu jigéen tamit dégg ngeen li mu wax ak ki nga xam ne mooy magam bu jigéen Sénégal nag qualifié na li nga xam ne mooy huitième de finale foofee ca Qatar ñu xamaguñ nag kan la ñu am waaye yàlla ñu yàlla may ndam ñu finaalu indi coupe bi fii ci Sénégal waaye tamit di remercier sama cadreur bu ñaaw wi Mr Rama lu mu cadré wul baaxul ay Rama fi nga jàpp foofu la gars yi ñu ngi leen jox naa def ba beneen yoon fii ci Diaspora 221 ak Paco rang